asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Bon sama gars yi tey dama leen a andiloon benn vidéo bu ñuy expliquer yenn astuce yi ñuy fonctionner ci sunu téléphone. maanaam tey dama leen di expliquer astuce yoo xam ne du application du WhatsApp mais ci sunu paramétrage lañ koy utiliser muy astuce yu am importance. Je pense que boo suivre vidéo bi ba mu jeex dina la neex lool. mais dama lay wax aussi astuce yu ci bari ci téléphone Samsung yi la comme Samsung A20 A10 A12 et cetera yi ci ëpp mais pratiquement daanaka ci téléphone yooyu rek la mais aussi am na yoo xam ne mën nga koo utiliser ci d'autres téléphones. bon li ñuy def mooy dañuy dem ñu commencer bu ko defee da nga comprendre. mais astuce bi ñuy njëkk a def mooy dañuy dem xool naka la ñuy utiliser suñu fond d'écran de manière boo xam ne dana rafet lool mais aussi danañu attirer. donc dañuy dem sans def suñu fond d'écran ñu suivre. léegi pour cela dañuy ñëw paramètre. voilà léegi bu ñëwee paramètre dañuy ñëw fond d'écran. voilà léegi bu ñëwee fond d'écran dañuy ñëw galerie léegi bu ñëwee galerie dañuy choisir yan photo la ñuy def suñu fond d'écran. léegi fii nii dañuy cocher fond d'écran dañuy cocher ay photo yu bari bu ko defee photo yu bari ñooy nekk suñuy fond d'écran. pour cela da ngay cocher mais nag mënoo cocher lu ëpp 15 c'est-à-dire maximum 15 lay yem. léegi ñun dañuy cocher voilà léegi ñun li lañu soxla ñu cocher. je vais vous montrer que 15 la yem voilà mënoo cocher lu ëpp 15 quoi. léegi ensuite nga bës terminer. voilà léegi boobu si terminé da ngay ñëw définir sur l'écran de verrouillage. voilà léegi astuce bi ñu la njëkk expliquer moo ngi noonu. léegi pour ñu vérifier ko la ñuy tëj suñu téléphone. voilà maa ngi seen à chaque fois boo tëjee boo ubbiwaatee yeneen photo ngay gis quoi. je pense que comprendre nga foofu. léegi ñu demaat si beneen astuce. voilà léegi astuce beneen bi ñu ñëw mooy ci suñu verrouillage téléphone la. maanaam naka la ñuy def ba mën a tijji suñu téléphone ak di ko tëj ci manière bu yomb boo xam ne du jar ñuy utiliser suñuy mot de passe bi nga xam ne moom lañ ko def mais suñu empreinte digitale wala suñu visage. léegi pour cela dañuy ñëw mode de verrouillage. voilà léegi ñu def suñu code. voilà léegi buñ ko bësee dañuy ñëw fii nii ñu def visage. léegi buñ ko ñu activer ko. ensuite ñu ñëw empreinte ñu activer ko. léegi boo ko activer daf lay permettre yow sa téléphone da nga ko boo ko tëjee da nga ko mën a tijji automatiquement. boo ko xoolee téléphone bi dafay ubbeeku. voilà boo xoolee yaa ngi seen automatiquement dama xool sama téléphone bi automatiquement téléphone bi daal di ubbeeku. ñu vérifier encore. voilà automatiquement damay xool sama téléphone rek mu ubbeeku. donc je pense que ne loolu moo gën a yomb. en plus nekkul koo xam ne à chaque fois bu ko kenn xoolee rek mu ubbeeku yow rek yaa ko mën a xool mu ubbeeku mais nekkul loo xam ne n'importe qui mën na ko xool mu ubbeeku parce que téléphone yu bari auparavant téléphone yu bari boo ko xoolee rek day ubbeeku n'importe qui. léegi li ñuy defaat mooy dañuy ñëw fii nii fi nga xam ne fi lañ def notification ñun dañ koy désactiver parce que fii moo lay permettre amul benn notification dina aviser fële mais boo ko activer ñu activer foofu. voilà yaa ngi gis notification YouTube appel yi nga am ak lépp loo xam ne dañ la ko envoyé day affiché fii te loolu nekkul loo xam ne je pense que ne sécurité na. léegi li ñuy def mooy dañ koy désactiver. boo ko désactiver dootoo mën a gisati benn notification. léegi ensuite dañuy ñëw paramètre de verrouillage sécurisé. voilà. bon je pense que ne li ma la doon expliquer leer na te aussi je pense que ne astuce yi dina la neex lool. parce que nekk na astuce yoo xam ne am na sécurité mais aussi yu yomb a utiliser ci suñu téléphone ba pare danañu neex lool. donc ngi lay ñaan nga aimer suñu vidéo bi da nga partager ko ak say xarit.